mes amours, lu xew gis nga cheikh mi du ma sa soppé ko xétu togg gu nek toggunako waye heureu agn rek mu gaddu ay yéram nopi daddi heure buma yéké sama agn mu né mess ma ngi kër bay ndjay dama bëggon xam lan moy problème bi té muy dëgg mais bébé waxal ak ñom xam wax len secret bi ciowlu ciowlu lepp xol lila riz j'adore riz j'adore sel na neex na sakan na tan na falé Karina. Mo akut. Wari mi kaylin xolni am ngeen kan. Mo sama kuy gatti. Je bu zor la nokoy wax kakat. Je bu ko am de gollem te do rir. Xolal ku koy jeufandiko. Sa wujudu ragara. Sa jikko du xaraani bandiko bama xeppi man na de xit man na dawa da man sa loxo balax. Man ci bejeul mu neex. Jebu zador kalite superior ak kalite mayam parfumé ko def dali cour zador ci biour amul kom amul tan set na sel sa kasi si moy nimbal jabor abc moko fi indi deral ko deral jike deral jike ko zador tal jerejeuf ri j'adore kep ko kay toge ce jeuker yow rek lay top j'adore on adore ALBOURAKH events Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Deug ALBOURAKH Events, ya indi événement bu mat bi na. Le choc des chocs.
Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Deug Albourakh Events, y a un événement pour maintenant. Le choc des chocs.